ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaare parce que balaa ngaa ñëw balaa arbitre soufflé nga am 3 avertis ñu avertir le 3 avertissement pour jël say 25% xam nga 15%. mais loolu baaxul. doy na waar lu yàq làmb la. en tant que sénégalais kenn ci nekkoon ci mbër ci biir làmb muy Jaguar ñu gis jafe-jafe bi dal ci kawam bi nga ko yëgee dundee ko noo ko dundee en personne. waaye mu nekk lu ma naqari. ba tey ji suba rek wallahi azim ba tey ji suba rek maa ngi siy waxtaan rek booy jinne tey ji suba yàlla moo koy seede bokkal yaa ngi nii. tey ji suba xam nga mu nekkoon suñu nit nag. waaw nekkoon suñu waay nekk ku baax koo xamante ni daan son si doomu aadama. man affaire bi dama ko yéex a yëg. si groupe Les Sages laa ko yëgee. waaw te boo ma ko yëgee ba léegi. ñu ngi siy def ay jéego man nag bokk maag ni gars yi di dundee man moom. lépp lu may def si discret laa koy defee. waaw li may wax nii. bu dee fen la jinne xam na mu ngi may dégg parce que lii après ñëpp a koy jot. dëgg la mais boobu ba tey. ñu ngi siy def lu ñu mën ba ma ko déggee laa woote fii xam nga. sama benn doom de jaay. muy ànd ak fa ma yabal ko fa mu dem si frère am Malick. xam nga ñu siy def ay démarches parce que fi mu toll nii loolu lañ si dese. di ko ñaanal yàlla mu génne ko foofu. te ñëpp a si waroon a jàpp surtout ma composant wu lamb. composant wu lamb man waaw parce que tamit doomu aadama matul te ndogal fu na lay jógee. mais nit ki li may wax sa mbokk même bu fekkee ni dafa génn. à l'extérieur même bu nekkee si ay jafe-jafe yoo xamante ni wóor ni lii. xam nga même bu dee tayefam sax. da nga ko war a assister. da nga ko war a taxaw. xam nga. waaw si koo xamante ni ko xam ñëpp xam nañ ko nit ku baax la. xam nga bari na ñu fa nekk tey moo leen jàppale. waaw man mii njëkkoon naa man boobu bëggu moon dem mu topp ma dugalal lii defal lii pour nga ñëw wallahi azim. waaw mais am na si ñoo xamante ne nag fay ñu ko xoloma mais dañ ko war a taxawu. xam nga ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk suñu borom génn ko fa. di wax ni ak lu làmb nañ def ay démarches dem si ministre bi ñu jéem a xool. xam nga yenn démarches lañ si mën a def ba fee mu nekk na la ñu assisté ko yàlla génn ko fa tey jii rek laa si waxtaan ak jinne di ko laaj. xam nga waaw ñu ngi koy masaw. mu nekk lu metti mu nekk lu metti loo xamante ni tey ku ne da nga koy xool sa bopp. xam nga mu nekk lu metti ku ne xam ne bitim réew. ay seeni loi dafa sévère. te ñoom li ñu jël décision mooy pour tëj ko à vie. waaw non dégg naa lépp. tëj ko à vie xam nga tey sa doomu réew. à vie. tey à vie ñu indi la fii sax. waaw moo gën. ñu tëj la foofu à vie. te bul xam bul tëj à vie kenn ñaanu ko yàlla. waaw kenn ñaanu ko yàlla ñu ngi koy ñaanal suñu borom. li ma si mën a wax daal. man de yàlla xam ne lépp lu ma mën. moom ko déggee ba tey tooguma de. waaw du bëgguma sax di ko wax fii yaa ma si laaj mais. en tout cas ñi ma si waroon waxal maa ngi siy wax ak ñoom. waaw maa ngi ko siy def te yàlla tax nag. waaw bëgguma si waaw xool ma si dara dama koy te yàlla tax te dinaa dem incha allah si magam. mais sama doom di yàlla laa ko booloon ñu si doon def ay démarches si taxawam bële. xam nga ba ñu renvoyé waat ko. waaw ñu ngi si xam naa si weet bi côté le 30 xaw ma la 31 laa dégg. waaw si la war a kiiwaat. mais ñu ngi koy ñaanal daal yàlla génne ko foofu di wax ni ak lu làmb nañ ko taxaw mu jóge foofu mu nekk. incha allah xam nga am na solo léegi la tax ñu lay bàyyi Ama Baldé bi mu fi bàyyi woon ak bi fi nekk tey jii nii noo jàngatee carrière am. waaw Ama bi ma fi bàyyi woon ak bi ma fekk nii. carrière am wax dëgg yàlla dafa sooxe bu baax. bu baax a baax. ma yaakaar ne avancé na am na ay jéego. non dafa sooxe maanaam si côté pratique bëree adversaire. avancé na. mais Ama làmb war na dépassé fii. war na romb fii quoi parce que tamit xoolal durant 4 ans mu ngi toog. waaw bëriwul bëriwoo. xam nga. te lépp man sama li may jàngat parce que man li may xalaat lay waxee. manque staff bu kii la quoi. staff yi moo suudewul à 100%. non xaw ma suude mais xaw ma affaire bopp la. xaw ma nu ma ko mën a waxee. mais làmb dafa toll foo xamante ni mbër mi il faut mu am entourage bu dëgër bu baax. waaw ba lépp lu muy dugg mu nekk lu concret. parce que ama si ay làmbam bari na si combat yum ko daal waaw yoo xamante ni. bëri na ba pare sax. promoteur yi téye xaalisam. fi la ma fekk. te yooyu yëpp doo ko dégg si yenn écuries yu mag yi yenn écuries yi am staff nii. ku mel ni Fass. bu ñuy jël combat dañuy wax lu wóor. teg ci ay kayit sart yu leer. mais xam nga ni jël combat toog 4 ans. di xaar benn combat. xam nga dafa métti te ku ne xam ne mbëru mag li ne si ginnaawam. dafa métti waaw xam nga da nga koy yërëm ñu koy ñaan yàlla mu combat bi
parce que combat fi ñu toll nii sax. est-ce que dina am. instant ñu ngi coow diggante ma la dëgër numéro 2 loo gisee combat boobu. waaw diggante ma jaadawul combat la. ñu ne ay mbokk lañ ñoom ñaar mais Ama nee na du mbokkam. waaye man bokk see kenn dara. ay ba si ñëwee sax. déedéet waaye ba si bokk see ñoom Balla sax ñëpp la war a bëreel. waaw. mais Ama nee na du bëre ak ñoom de. waaw loolu moom la mais bokk la see kenn dara. ñoom Guinée Bissau lañ dëkk. ñii Casamance lañ dëkk. Pël Firdo ak kii lañ. waaw bokkuñu dara. bu bëreeg la dëggee de war naa bëre kii. parce que waaw li may dégg suñu gànnaaw Massi Diop di wax. 100 millions même bu dee sa rakk bi nga bokkal ndek bàyyi bëre. bu duggee ci kër neexul delloo de. 100 millions. 80 millions. du ay caaxaan damay bëre. damay bëre. da ngay bëre waaw parce que lamb ji dafa dem ba loolu commencé ko yàq ay gars yi nag ay xam nga. waaw ay mbokk ak lii ak la. boo gisee amati may ne si làmb aw ma fréquentation. ndeysaan. waaw parce que loolu da nga koy calculer man daaw ma seeti kenn aw ma gaañ làmb ji bu ñu tasee nii. dañuy jàmm sante mais bu jeexee jeex na maa ngi sama coin. bu ñu làmb boole dañuy bëre. waaw parce que nag foofu xaalis la. waaw te 80 millions foo koy liggéeyee ku la koy may. waaw ñuy toog ci bureau sax daanaka amuñu ko sax weer. waaw ku la koy may bëre da la ko mën a may. bëreel nga dem sa yoon. dem sa yoon. man daal loolu laa koy conseillé kon nag jàpp ngeen combat boobu ñor na quoi diggante mag la dëgg ñor na xom ñor na xom man depuis ñu koy wax bu njëkk Zil doon naa dégg monsieur wax ak la dëgg de c'est-à-dire lamb daal waaw dëgg la am na loo xamante ni xaw ma nag parce que nag man maa ngi woon fii maa ngi woon si équipe bi laa ne woon mais Zil Balla nee na fii ak muy dund combat boobu du am waaw Zil loolu xalaatam Abdou Ba xam ne ne moom su gisee promoteur da koy signé waaye Zil Balla du daan jógee fii dem lamb Jola di fa bëre ak ay lamb Jola waaw lamb Jola yow xam naa xamoo ko lamb Jola fële Fass Jola xam naa ko xam nga ko xam naa ko da daan jógee fii di bëre foofu ay Pël Firdo ak ay kii waaw di bëre tat kenn du la fay dara dëgg la ay 100 millions nga naan du ma bëre kii ndax lan bokku leen ndey ak baay moom mu ngi géej waay da bu amee kër baayam lay yóbbu lamb ku am sa kër baay ngay yóbbu dëgg la du dëgg ku am sa kër baay ngay yóbbu kon daal pare ngeen yéen pour jël combat boobu bien sûr na jël combat bi bëre na jël combat bi bëre xam ne loolu la mais loolu la man philosophe boobu laa ran parce que tamit bu fekkee ne ay kóllëre rek moog ñee mun nañ sàmm kóllëre mais daal si dëgg bokkul ak ñoom dara waaw seen parents yi nag nekkoon nañ fi ku nekk da nga doon am di yóbbu sa kër du walees yàlla na ko yàlla yërëm Père Falla yàlla na ko yàlla yërëm xaar leen àjjana ak ñi fi jóge ñëpp magi làmb yi fi jóge ñëpp xam nga ku amoon sa kër ngay yóbbu dëgg la waaw kenn musul tibb yóbbu kër jàmbur waaw ku amoon sa kër ngay yóbbu làmb nag moo toll fii 100 millions 80 millions du ay caaxaan waaw du ma fi nekk di ut gaayen mbër yi si amul gaayen ñëpp licence yi si nekk fi di am ay gaayen parce que lamb boo xoolee amal lamb moom dafa commencé tëju parce que benn Pikine rek daanaka Pikine lamb la tey boo dul bëri waa Pikine rek daanaka liy des lamb bëriwul lu bëri waaw xam nga léegi nga bëgg see boole Géejawaay waaw Balla Gaye Sa Thiès ak Lac de Guiers waaw kan la fi dese bu yaakee mooy loolu kan la fi dese ñaari adversaire nga fi dese waa Fass fi des ak waa Bawal waaw léegi ak parcelle waaw koo fi dese day doy waar lamb yi moo xat léegi nañ bàyyi yooyu te bëree mayenta xaalis lamb dafa gàtt ay xale lañ te carrière lamb yàggul carrière lamb yàggul am waroon dépassé fii wax dëgg yàlla billahi wallahi tax waroon na dépassé fii tey moroom mi fi ñu toll si lamb dëgg la mu ngeeg bëre bi mu ngeeg lépp te bu jógee Sénégal gépp jóg xam nga waroon dépassé fii maanaam si fi mu toll si lamb waroon na dépassé fii mais dafa amul pour man ñu ko entourage bu baax encore moo ko yóbbee li lépp daal parce que bi mu jógee si kalaaf bi rek fi la ma fa ñun ñoo préparé no kalaaf bi rek lépp ba mu jeex bi mu si jógee tey war na taxawoon na si position boo xamante nii warul sax bëri lu moins 80 millions ay combat dafa waroon tegle même bu nekkul li ay roi des arènes même boo nekkul roi sax li mu am mopp roi parce que la combat bu promoteur bu la tëgg du mer day kontaan si yow waaw loolu rek boo ko amee sag la loolu lu jafe sa làmb ji la am na solo Khadim kon bëgg naa si yow waaw di kontaan si yéen di ñaanal site bi Lutte Sénégal TV xam nga di kontaan si seet bi nga ma seet si xam nga di wax ni Dembélé fexe na ba wax loolu ma nag mais nag Khadim bàyyi na bëre wala mi ngi xaar combat non bu fekkee nag daaw doon la mi wax ay combat yi moo gën doon tëgg fële Italie MMA bi waaw non MMA non ay du ko MMA ay combat yu ñu ay ñoom super jamono yooyu bu fekkee foofu moom bëgg nga damay bëre
waaye fii moom non fii musique bi non fii moom def naa kii moom def naa courant def nga ci code waaw fii moom dafa say def code mais bu dee fële moom bu ma gars yi contacté moom parce que maa ngi entraîné yaa ngi entraîné oui après avant koor gi laa arrêté woon nii rek xam nga mais damay entraîné heure bu ma wàccee liggéey damay entraîné parce que tamit man sport dama ko bëgg dafa ne si man avant muy bëre dama doon entraîné chaque ngoon damay dem géej bëgg sport waaw am na solo kon mënuñu ko bàyyi quoi dëgg la waaw di kontaan di ñaanal di wax sama boy ñoom si ko xama baaba boy koñ bi mu limee damay juum xama waa Daaru Salaam fii mooy Daaru Salaam waaw di nuyu sama mafia bi nga xam ne ñoo ne Italie sama gars yi ñi ma nekkal foofu sénégalais yi xam nga association foofu sénégalais yi fa nekk xam nga ak bërëb ba may liggéey di nuyu ñëpp ku lim doo matal xam nga am na si ñoo xam ne sama nit lañ ay Moustapha Cissé Mara xam nga ñoom Seexu naag xam nga Jo waaw ñooñu samay nit lañ xam nga mënuma toog fii xam nga te parce que tamit 5 ans maa ngi foofu xam nga 6 ans xam nga yàlla da lay boole ak ay yeneen nit yoo xamante ni tey di nga dund ak ñoom xam nga waaw am na fa sama benn mongol bu fa ne nag ngañ jaaj numéro 2 ngañ jaaj numéro 2 ñoo bokk fu ñu nekk yéen a bokk fa la nekk ndeysaan mongol la ndeysaan am na solo ñu koy maa ngay nuyoo passage di nuyu ñëpp di nuyu sénégalais fa nekk comité sénégalais yëpp xam nga di wax ni ñu ngi leen di nuyu au passage di ñaanal ñëpp jàmm di wax yàlla na yàlla yokku site bi amiin yokku seen liggéey xam nga ba fépp fu ngeen bëgg mu kawe foofu daal amiin inshallah waaw jërëjëf di remercier ñëpp merci beaucoup am na solo ñi ngi am mbégte kontaan ki ñu amoon tey invité muy Khadim Sarr nekkoon ci làmb ji nee na nag bu gisee combat fële ci Europe dina ko bëri waaye fii moom da ciy def code mais nañ xam ni kat ndaanaan la woon te mbër la woon nekkoon ci biir làmb comme ni ma ko waxee woon rek saa bu ñu waan ci làmb day def li làmb bëgg dina def ambiance dina bëri bu nekk tamit dina ko teg si yoon waaye dégg nga tamit kàddu yu mu wax ci li nga xam te ne bii moo concerné ki nga xam te mooy Jaguar nekkoon ci biir làmb am jafe-jafe foofee ca réew bi mu nekk muy États-Unis ñu ñaan yàlla rek képp kuy jabootu làmb rek wala képp kuy autorité nekk Sénégal ñu ñaan yàlla nga fexe see dugal sa loxo fexe see jàpp ba doomu Sénégal boobu ñu bisiwaat ci jàmm salaam sinon liñ ko bëgg a tëj muy avis dina xaw a métti xaw a doy waar yàlla nañu si yàlla musal te yàlla na ko yàlla defal jàmm ba mu génnaat ci jàmm ak salaam ñi nga am mbégte ak kontaan ci képp ku ñu suivre di leen wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tuur ci askan sunu gaal jërë ngeen jëf. Merci. Professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09. yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn ay karo yoo xamante ni boo ko defee sa façadu kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal établissement Khadim Rassoul seeni karo du jël benn yoon ndox ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu waaw kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk ca Parcelles Assainies ca booru marché police ba seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44 établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies ca booru marché police établissement Khadim Rassoul le